waaye Cheikh Bara dama bëgg rek ñu bokk xam ni nous sommes devant un état ab état lañ amal affaire législatif as wàll su ndaw la ci te wóor na ma ni ñi ma am ñu bëgg a dem mën a dem assemblée te mun ñoo dem faneen fu ma mën a dem man ñoo ëpp ci groupe bi maanaam am na fu ma mën a dem mën a dem assemblée am foo xam ne am naa koo xam ne assemblée dong la gën a mën a dem mën naa am mu mën a dem faneen waaye faneen foofee maa ko fa tane kon bu ma bëggee yaatal njariñal mbooloo mi mooy ma jël ñi nga xam ne jàpp naa ne ñoo gën a jekk assemblée ñu dem fa ña gën a jekk faneen laneen a ngi ñëw te insha allahu taala danañ ci jot digguñu ñu dara waxuñoo kenn lenn xanaa yaakaar ju wér parce que ki ñu wóolu ci sunu réew wóolu ko ci sunu bopp wóolu ko ci sunu njaboot wóolu nañ ko ñun ci sunu liggéey ak suñu man-man ku wóoluwul yàlla nag doo wóolu nituk yàlla lii rek mooy wax ji kon contentement rek lañ ci am na leeral gu ci am nag ci mbirum ñeenti candidat yooyu ñu jox président Sonko mi jiite parti Pastef moo ñu jox ñeent yi nag nit ñi xam ko jëlul modab yëpp niveau yëpp jox leen ñeent yi déedéet modab ci ñaari liste lay intervenir liste nationale ak liste départementale liste départementale nañ fay duggee mooy dem ca assemblée ya postulé wu comme ñëpp ñoo ñeneen mouvement ak yeneen membres yi ñoo bokk dong yem ci Pastef loolu itam ñi defagul assemblée ak ñi toll di ko def te bokk ci modab te nekk ci biir département yi nañ dem postulé wu loolu sama wax la man sama diggante ak samay membres buuxante sax nag nañ buuxante ji bu ñu wax ni inna fiha qawman jabbarina wa inna lan nadxulaha hatta yaxruju minha fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun bu ñu wax loolu gaa ñi dañoo am doole ñoo ñu ëpp doole déedéet buuxante leen dégg nga parce que politique la na liñ leen di dénk rek mooy na am yar na am teggin te na dëppoog doxinu daara lu tee nag moo am fulla am maa nag li nga xam ne mooy liste nationale bi président daf noo jox ñeenti candidat pour liste nationale bi bureau national bi la ko jox loolu itam lu leer naññ la leeral nañ ko fañ ko war a leerale bureau national bi daje na tànn na ñeent ñooñu yaakaar nañ leen ci te insha allahu taala buñ duggee assemblée danañu xam ne assemblée am na gan yàlla nañ dugg waaye buñ duggee danañu xam ne assemblée am na gan bu ma joxee misaalum Cheikh Omar Bamba Dione mii kii kan moo ñemee defar ab assemblée Sénégal di ko fi bàyyi dañ waxante dëgg kan moo ko ñemee xanaa ku goree di wala ku xamul nu Sénégal tëddee nu Sénégal bindoo ku xam nu Sénégal bindoo ñemewoo ko Imam Dramé mais est-ce que ñeme ngaa am ku réew ku lay lëjal te amoo Imam Dramé sa wet hein dama lay laaj kan moo ñemee dem di xeex di songoo ci Sénégal gii am Imam Dramé di ko bàyyi gannaaw man de damay ànd ak moom ku ma song ma ne ko Imam bala ma ko ni waxal ak moom dañuy yenu waa ji ba teg ko ci suuf dooga maa wax ñu doog a wax nu muy def dëgg-dëgg nit dañ koy waxal li jikkoom ak li mu man ak fa ñu dem ni am na ñuy xuloo di xeex di saaga ci réew mi mais boolewuñ ci am xam-xam ah ñun ñi ñu am lu ñu pànk ay taalibe la ñu doon boo leen coupé ci alxuraan ñu dem nga coupé leen ci yar ñu dem nga coupé leen ci taalibe ñu dem ñun looloo ñu amal solo dégg nga soxna Khoudia Ndiaye mooy coordonnatrice su Dakar yëpp sunu doom la sunu jarbaat la waaye njàmbaar gi mu def ci Dakar tey li mu mën a dajale benn région nga mën a taxaw ni ñoo ko jiitu ci mobilisation muy Touba te man am naa chiffre yi mën naa koo wax je suis placé pour wax ko waa Touba moom Sénégal dañ leen a yoral njukkal fépp nañ yore leen njukkale sëñ Touba noonu la ñu yore leen njukkal waa Touba ci élection yi passé ak ci lii fi am loolu moom du fanatisme du ëppal mais wax ak dëgg la
loo xam ni boo jaxasoo jaaxle xamoo foo jaar kële ca génne Touba daa fay ay borom ba faraay lañu suñuy bor dem ca région yi nga xam ni fa la gaañu war a tibbe ñu dumaa leen ñu fa duma ba nga xam ni kenn mënatu la am foo jaar ba nga jàpp ni gaañu bu ñu gañe woon fépp sax Touba moom fayal nañu suñuy bor. Dakar gii nag soxna Khoudia Ndiaye bu ñu mënee wax ci modab mobilisation ak organisation soxna Khoudia moo yor liggéey boobu kooku buñ ko deful ci ay soxna kan la ñuy def Fatima Zahra muy gaynde goo xam ni soo demee Thiès ci góorgóorlu bi ñuy lancé modab keroog kàddu yi gën a fullawu boo duggee moo taxaw wax ko am na kilifa gu mag gu ma dendal da di ma waaye yow foo jële kii doyen bu mag ci doyen yi ma yow foo jële kii ma ne ko yàlla jox nañu ñu ne lu ne ñun daara ji dégg nga yaayu Fatima waaw maanaam pour wax la rek ni ñun ñi ñu am toog càmbar leen ba dugal leen teguñu ko ci bakkan teguñu ko ci layaam yi tegu dañ koo teg ci vision bu claire teg ko ci démocratie bu leer nañ ñëpp ànd ci nag kenn wérantewu ci diw ñu ni ànd nañ ci diw ànduñu ci ku ci àndul waxal ku ci ànd waxal ba ñu àgg ci lu leer nañ ñu génne ko loolu tam na leer liste boobu liste nationale la suñuy chance ñun waa Modab jeexagul ci élection yi bëggaat nañu yeneen lu mu néew ñaar fukki député ci département yi Baye Mbaye Niass nga ne kenn mënu ko Kaolack sëñ Cheikh Tidiane Niass nga ne kenn mënu leen Kaolack Fatima Zahra mi ñu jël fii dafa jël ay këyitam di dem di xeexi ji département Thiès pour dugg xeexi département Thiès ma woo ko ni ko yow dañ lay jël ci national bi man loolu laa bëgg nit ñi yëgal seen bopp ne affaire bi jël say responsabilité la du dara lu dul loolu maa ngi jéggulu bu ma tàmbalee foofu bëgguma foon tàmbali waaye maa ngi tàmbali tam kon delluwaat gannaaw di wax ni jataayu tey bi li ko laltaayoon mooy ñaan beru nañu ci siège bi jàng alxuraan mi ñu gëm ànd aki donga ànd aki sëriñ daara ñaanal réew mi ñaanal parti bi ñaanal projet bii ñaanal mbokk yi jóg nga xam ni lu baax rek la ñuy wut waaye tam Sénégal bari nay jafe-jafe ñii dee bari na xale yaa ngi génn dugg ci gaal gi jafe-jafe yi dugub bi ren ji ngay lekk moom nawetub daaw dong lañ ko bayoon waaye jafe-jafe ren ñi itam daaw dong la fi nekkoon daaw dong la fi jóge woon loolu itam ku ko déggul nit résultat liggéeyam day toog lu yàgg doog a feeñ jafe-jafe yooyu génn guñ ci dañ leen a war a ñaanal waa Sénégal loolu waa Modab dañ koy sentir saa su ne waaye itam du ñaan rek ci benn roq waaye ñaan gu ñuy tàmbali di ko wax suñuy membre di ay sëriñ daara fu mën a nekk ci Sénégal fu mën a nekk ci Sénégal ñu dugg fa ñaan yàlla